salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu bokki jullit yëpp rawatina bokki taalibe yi murid yi di tàmbalee ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikhul Khadim di yëkkati am njaal ak ziyaara jëmee ko ci moom ci Cheikh Saalih Touré mii nga xam ne moo fi bàyyi ko te muy kenn ci moom yàlla boole leen ci lu bari ndax bokk nañ jenn daara ca kër Serigne Mor Mbaye Cissé amoon kóllëre lool ak cofeel gu dox seen diggante kon noonu ko koy ziyaara bu baax li ko ziyaare itam njabootu Serigne Touba gépp waaye di teg ci ziyaara boobu ci loxo Cheikh Saalih Mbacké sëñ Cheikh Saalih mi fi toogee jotaayub sëñ Saalihu ndax sëñ Saalihu Touré léppam sëñ Saalihu la waaye di ko jaare sëñ Moustapha Saalih mi nga xam ne nijaayam la di rafet lu baax seeni taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ci démb ci njiitul Serigne Mountakha jëfam ak taxawaayam sëñ Cheikh Saliou itam jëfam ak taxawaayam sëñ Moustapha itam jëfam ak taxawaayam te loolu it yaakaar naa ne yóbbaale na ñëpp waaye teewut ku nekk sa jëf ak sa taxawaay feeñ na ci kilifa yëpp nag ndax day ku ñëpp bokk xam naa rek man dama ciy def témoignage boo xam ne rek seere dafa baax ci ab jullit boo xam ne mbokkum jullitam da ko woon gannaaw wuy ji boroom man de dama xàmme ko rek xam kook suñu waajur Cheikh Saalih mu jeex tàkk ci moom xam ngeen ne sëñ Saalihu moo ko tuddee ko boppam waaye fu mas a demin moo ko fa yóbbu am njàngam mbaakoon la jëkke waaye sëñ Saalihu moo ko yóbbu sëñ Mor Mbaye Cissé mu eggale fa njàngum alxuraanam ba xereñe ko lool foofe sax la tax seeg sëñ Muntaxa waaye daaray sëñ Mat Dem ak sëñ Mat Lamin Jóob la mu jàng ci xam-xam la ci ëpp lépp foofu la ko jàng te ci ndigal sëñ Saalihu la fa demee ba bokk ci borom xam-xam yi gën a màgg yi gën a rëy te gën a rafet nuñ xamee xereñe làmmiñu arab ci bind ak way ak lépp jàngaleel sëñ Saalihu nag ci daara yu bari rawatina got bari lool ñu amee xam-xam ci moom ñu defaroo ci moom mu yàgg bëgg xam-xam yàgg bëgg boroom xam-xam yi waaye xam-xamam boobu bépp nag mënu koo xam ci moom ndax wayef gu ëpp ak taalibe gu ëpp ba bis sëñ Saalihu sëñ daat xëy si fa ne ko dama bëggoon nga jox ma Saalihu Touré mi ma yóbbu ko Thiès ndax jàkka ji dafa noppi sëñ Saalihu woolu ko jox ko ci ndigal sëñ Abdul Ahad ba mu ko yóbbu Thiès lam leen wax mooy naa leen indil koo xam ne day dana leen àggale ci seen borom waaye tey jii ko xam Thiès googee ak Thièsu tey jii xam ne la sëñ Abdul Ahad waxoon am na boo demee koor ba gis jàkk ji ne muy riire ci njàngum xasida ñëpp ne tekk kenn du wax di teewlu xasida yi fu ne nit jóge fa yëg sëñ bi bu wér a wér a wér da nga xam ne lii la sëñ Abdou Lahad gisoon moo tax mu yóbbu ko fa muy koo xam ne
du dënnee lu mukk ittee nit te man mii mën naa ci seere sama ittee bopp loo mos a soxla ci li aju ci Thiès bu ma demee ba wax ko day ànd ak man ba ca ña ko yor mu taxaw tem ba loola faju lu dul benn du ñaare te moo ko séeréwul na góorewu ma képp koo xam ne diis na ma soxlaam it tam aju ci Thiès moo xam tali bam jafe-jafe ci wàllu yoon wala lu mën a doon bu ma ko woo wala mu yónnee ci fa saase dajee taxaw ba la ma ci bëgg ma am ko te loolu lii may seere ñu bari mën nañ koo seere noo mën a meli te bokk ci sëriñ bu la gisee fàtte na boppam day wàcc xam-xam bu bari ba bokk gi ni mu doone jaamu ko te yàlla waaye fu mu gisee lu bokk sëriñ bi rek sëriñ bi la lay jàppe loo tuuti tuuti loo doon gone te loolu it yaakaar naa ne ñu bari mën nañ koo seere mu yóbbu Thiès fu sore ba waa Thiès gépp xam ko moo tax ñu jàppe ko nii moo tax ñu gëmee ko nii moo tax ñu fonke ko nii kon nag bu fekkee dafa àndoon suñuy waajur liggéey bu rëyee nii ba suñ borom wàcce ko liggéey rafet nañu seere ko jëmma ngoog joo xam ne daal liñ ci mën a seere mooy ab jullit piir la bu jëfee ak njullitam boroom xam-xam la bu mag a mag imaam la woon joo xam ne yu jub la woon tey jubbantee yu xam la woon tey xamle murid saadax la woon boo xam ne buy dund ak murid la te di ko dundal kon nag maa ngi sàkku rek sama bokk taalibe yëpp ñëpp ànd ñaanal ko ndax ñaan du doy sëriñ bi nee na izi du'a yanfahu maytan fil qubur wa yanfahu al hayya wa yujibul wujur kon nag jànkat alxuraan yëpp daari kaamil yëpp ñoo ngi leen di fàttali ñëpp fàttali ko suñu Saaliw mi ñaanal ko te lu waay xam ci lu baax rek mu defal ko jàngati xasida yi ñoo xam ne ku bëgg xasida kuy dund xasida dem na nañ ko durusal luñ mën ci xasaayid yi ni mu ko doon dunde sax dafa yéeme Murtada doom mi ngi may nettali bis boo xam ne day jàng fulku sol mbaxanaam waaye bi mu ko fàttalikoo xaal la ko def ba mujj na ci dem hôpital ndax mbaxane mi mu sol ba noppi di jàng xasida rek kooku fi mu toll ci pas-pas ci Sëñ Tuubaa yéeme na waaye nag tey dana tase koo xam ne lu nga ko liggéeyaloon rek dana ko xeeb ndax ñëmul bor dafa am pay mooy Cheikhul Khadim jaaree ko ci wasila ma Cheikh Saleh noo ngi koy ñaanal yàlla daal koy wane rek Sëñ Saalihu mu dëkk ak moom ak Cheikhul Khadim ba faaw te yàlla teg loxo ci njabootam gi li mu doon sonn ci taalibe yi ak ci jullit yi suñu borom fay ko ki njaboot gi ñu sax ci jub te juboo te bennoo ba mën a mottali ay yéeneem nu ngi koy jàll Sénégal gépp di ko jàll jullit yëpp di ko jàll waa Thiès gépp ak njabootam gépp di ñaan ñëpp sax ji di ko ñaanal rawatina ñetti fan yi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.